Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. bàyyi leen xel waa ji naanaan la André Wally yee Wally parce que macha allah aussi yaa ngi ko di seet la ñu ñàkk di leen nii André Wally waaye Wally yi noonu waaw waaw ànd ak ay rakam waaw waaw aussi yaa ngi ko di seet la bàyyi leen ko Alpha artiste mag la ñu nga la way naanaan la Séeréer la baayam booy séeréer la
waaye Lamine mooy sa baay man danaa la way salaamaaleykum mbokk internet yi Save Babacar TV ñu ngi leen di siyaar yéen bëggee tey nag bu ko defee ñu ngi fii nii fi nga xamante ne mooy Darma toppal leen lamb nga xamante ne fu lamb nekk rek dañ leen ko toppal tey ñu bëgg leen a jox ki nga xamante ne mooy tuddee drapeau bi ñu tuddee ko Djibi Ndiaye tey mu sànni ay kàddoom exact lan moo waral ñu tuddee ko bis bii nii mu sànni ay kàddoom li nga xamante ni bis bi nga xamante ni gars yi dañ ko tuddee tey nooy gisee bis bi tey bis bi moom sant yàlla baax a baax di sant Mohamed bi am suñu borom di sant sama ñaari waajur di wax ne bis bi wax dëgg dama ca kontaan lool ndax mbégte laa ci am ndax xëy na ñi ma fekk fépp dañ maa yëg rek ndax nit ki boo ko yëgee bu tax nga tudd ko bis bu toll nii ñoo ngi koy doole sant yàlla bu bëree bëri di leen dégluwaat nag ndax xam nga rek déplacement bi dañ koo rafetlu lool ñu rafetlu nañ ko lool wax yàlla ñoo ngi ci doole sant yàlla baax a baax ndax mboolem ñi ma àndal nii ñoo ngi nii nga xam ne sama gars yi dañoo dàgg seen liggéey ñoom ñëpp pour topp sama ndigal ndax bis bi ñu ma tuddee ñëpp dañ ko doole sant yàlla baax a baax di leen sant yàlla di leen déglu baax a baax tey bii mooy sa première édition wala waaw bi mooy sama première bis moom tey lay wax jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk fii nii di yëngu ba duppee la bis bi nga xamante ni bis bu rëy la ci yow maanaam tey loo yëg maanaam tey waaw li ma yëg moom man wax dëgg yàlla maa ngi ko doole sant yàlla lu bëree bëri rek ndax wax dëgg yàlla jeunesse bi ma nekk fii jeunesse bi maa ngi fi doog a doon tey gan laa fi tey dañ ma doog a tudde kon bu ma ko doolee sant yàlla baax a baax wax dëgg yàlla moom maa ngi ko rafetlu baax a baax maa leen amuma seen fay nag yàlla rek moo am seen fay yàlla na leen yàlla fay looy wax ñi nga xam ne ñooy suivre Babacar télé bi nga xam ne mooy Babacar loo leen di sànnee kàddu pour ñu topp di ko suivre waaw ñi ma leen di wax ne comme bis bi moom gis nañ ko ñun ñëpp nañ xaar ne xam ne bis bi ñun ñëpp bu fi toog rek yàlla mën na la may bis boo xam ne nii lay def kon dañ koy doolee sant yàlla ñi fi ne sën yi nga xam ne dañu góorgóorlu baax doolee waat sant yàlla baax a baax te góorgóorlu rek ndax dañ lu wolof Njaay di wax ne bis moom jeexut doo dem rek da nga demaat ba yàlla defal la nga jóg nga bon kee def bu baax kon nañ ko doolee sant yàlla baax a baax ndax ñoom ñëpp ñi fi ne ñoo leen di doolee sant yàlla di leen wax ne gis nga mbokk bi ñii nga àndal nii samay dëkkandoo lañ kii nii sama doomu ndey la mooy Xaadim Diop kii sama doomu ndey Isa Diop kii àll Gueye kon ñoo leen doolee sant yàlla ñii moom amu seen fay yàlla rek am seen fay yàlla na yàlla fay kon ñi ma tudd bis bi maa leen doolee sant yàlla bëree bëri ndax nit ki bu la demee ba tudd la bis bu toll nii wax di yàlla amuma seen fay ma ndax bu ma soñoon man leneen naa ko def li ma ci mën lépp waaye nag yàlla rek a mën moom yàlla na yàlla fay yow si Xaadim Diop ñu barkeelu ci ak Seydina Isa Diop ak Seydina Alla Diop waaw ñoo leen dellu sant yàlla wax ne wax di yàlla am naa amu seen fay ñoom ñëpp yàlla mi am seen fay rek yàlla na yàlla fay kon bisimilah sama Xaadim Diop maa ngi leen dellu sant yàlla ok kon ni ma leen ko waxee rek ñu ngi fii nii nga xamante ni mooy toppal leen lamb ñuy wane drapeau bi nga xam ne moo leen duppee Djibi Diop ñu da leen di sant leen gëm léegi nag da ngeen di bàyyi xel li tuuti rek ñu seetaan combat bi après ñu ñëwaat ci biir xool leneen la lay jox incha allah aja gars yi topp leen ñu ci kanam rek